Yenikay. Yenikay yek Mamadou Mohamed Ndiaye. Jire ngeen jeuf. Ousmane Sonko fabono woutal ci Dakar ngir déloger Macky Sall. Journal Tribune moko bindé nono ci xëtamu ñëk. Le témoigné nañu ci ki final la woté. Les éco nañu dembu lako woté né ginnaw lelu gi mu lelu won fan yi yépp ci Sigicior confiné wu Ousmane Sonko déconfiné wu na dembu génn ci mbéddi Sigicior yi and ak mbolo mu bari. Fa la waxé na jamu jeexna. Ci ki final bi jotna té ci Dakar fo wara amé. Mu né jeune yépp joxna len rendez-vous Dakar. Nañu dajé ci Dakar lu jamarlo ji fa ak Macky Sall. Tégal ko rapport fos bu delul gannaaw ci limu nek ñu fekk ko ci palais ba mu nek gene ko fa les éco nañu Ousmane Sonko wax na dembu ne Macky Sall ak procureuram ñom ñaar ñu and dem ci kasso bo mo gëna yomb ñuko yubbu kasso mo Ousmane Sonko vox populi bi ne Ousmane Sonko mi ngi jëm ci Dakar ngir cioki ci fi cioki final ak Macky Sall la sine kay nañu ginnaw Diaba Dionge giñ ko fi don Diaba Dionge kérok ci tribunalum Dakar mo président bu parti passif bi neena da fay ñibbi ci Dakar annoncer ne it cioki final bu fi wara am ay cadeau mo Ousmane Sonko ci xet mu ñuko journal l'info mu fay wax ne paré na ngir joxe bakanam dem na fay bay wax ne gañ Ousmane Sonko mu sel mi ñuy dégg moy bëgg dag seenu xol motax ñuy sét ñu bëgg yaqé sama der ak diko bëgg gakkal waye lolé dañuy sonal seen bop rek ne duma sam ndax li am yalla ko def déclaration de guerre sur soi nenañu mom la waji def dem néna da fay délu ci Dakar té yoonu suufi falay jaar dëkk bu mu jaar dana fa amal némé ko tour caravane de la liberté la ko tuddé dina juggé ci Gicior ñew Dakar jaar fi mu wara jaar déllu wat ci Gicior té dara du ko xuri le quotidien gis né mom Ousmane Sonko ci ak sané tatchom gu mujju ci la tollu jamono ji néna da fay def ab caravane de la liberté néna légi digam ak Macky Sall tolérance zéro dotu ko may dara le quotidien tek ci bindé né président bu parti passif wona jeunesse bi ci insurrection l'observateur mi jappé taxaway Ousmane Sonko bi ak jusqu'au boutisme mudi taxaway dem ba jeex mi ngi ñu wax liko waral professeur Papa Fara Diallo dip analyste politique mi ngi jangatal wal observateur taxaway Ousmane Sonko bi ba di len xamal né limuy jëm modi carrière fi lu melni li fi won ci wéru mars atum 2021 jalta jalté ak fitna ji ñu dundu ci réew mi ci wéru juin ndax politique bi journal bëss bi le jour né nañu ko yobu sentu ko ci wéru juin gi ñu jëm ndax wa yewi askan ni nenañu dañuy manifester 26 mai wa S24 ni ci leuk sa mudi 27 mai ñom mi dañuy manifester kurel gi di Macky pour 2024 ni ñom dañuy manifester 3 juin te luko jitu mudi 1er juin yoon warna joxe verdict bu ciowal suite botali procès bu suite boté bi won kérok docteur Alfou Seyni Gay ak li ñu ne moko waxon te mum gynécologue bi mu wedd ko ne waxul lolu l'observateur xeyna diko tiñal u bilyene kay bi dañu ne kérok ci chambre criminel bu tribunalum Dakar docteur Alfou Seyni Gay ba mu jakkalo ak juge bi da ko ne bima defé ay prélèvement ci aji sar gisone na ci mom maniw dembu mom docteur bi mu bind ba taxal diko ci wedd ne musuta wax lu ni mel dem sax ba yegg ci di tumal yene kay bi di l'observateur ne ñoko waxal lu mu waxul rédaction bu l'observateur xeyna ñu diko tiñal weddi ko ba mu set wécc tegal ko ci ne mom docteur bi day katch yene kay bi jël mbolem yene kay yi bindon li docteur gay waxon barki dembu ci procès ba te weddi ko dembu tegal len ko ci sen page 6 muy journal las di l'info di sur soi di le quotidien vox populi bes bi le jour ba ci site internet bi di keolo l'observateur diko laaj mom docteur Alfou Seyni Gay budé néna wal observateur ñoko waxul lu mu waxul kon presse bi fan lañu jëlé waxam ji bu bind ko rédaction bu l'observateur ak liñu bind tay ñong cey xam léne xamé wuñ leen ci wax ju sé wayul upp tour dafa bax ñuy léral askan wi tan l'observateur tan groupe futur média jital ko wax leen li deug ndax taxaw di wax na wal observateur dañu soppi waxi docteur gay lolé ay katch la yu toy xép ku yaakar né man nga xuppu l'observateur ba nga ndap ko ba nga tital ko ba tax du def li askan wi di xaar ci mom yaangi nax sa bop l'observateur da fay wéy di taxaw way ci joxé ay xibaar yu wërta lèr rédaction bu l'observateur né dop sak ci leader politique bu melni Ousmane Sonko mu taxaw di wax ay wax yi balle pouy de yu tégawul fenn ñu né ciir biñu jox ñuko jox bop ba tax ñu woté len ko taxna duñu sori ci wax ji waye képp ku yaakar né man nga nap wal observateur wala nga koy xuppu ba nga koy menacer ak diko intimider ba tax mu yox yox yi ba mu téggi tankam ci limu nekk guddal mbayum nor la dur nga sa loxo ci ëkk Fally Sané di waji ñu fekkon muy ngenté domum ci kër massar ñu japp ko jël ko yobbu ndax tu may tal dépp bu Dakar dem dik libération né nañu waja ma nga ci kasso ba mom lañu mandat dépp ak Jacques Diatara ak Yaya Koulibaly Fally Sané libération né nañu ab xaritam moko jaay bañu japp ko biñu ko jappé mom Fally Sané nangu na né mo tal dépp bu Dakar dem dik waye da don kaf buzz la bëggone.